bi ak jàkkaarloo bi seen télévision Ansar TV di émettre fii ci Touba Mbacké kon ba tey ñu continuer suñu émission ak suñu naataango Serigne Abdoul Ahad Amar dugg ci politique bi nag mu mel ni lu ay di jàmbat li xew mooy ñi ngi jub ay élection présidentielle yoo xamante ne nii yu doy waar la yu compliqué la yoo xamante ne ni ba léegi nii mënuñoo xam ne kii mooy candidat wala kii du candidat mënuñoo xam ne élection dana am wala du am lépp tey dafa ubbi ci bopp nit ñi par rapport ak année yi nga xamante ni moo passé muy jamonoy Abdou Diouf bu ñu masaan toll ci période bi dañuy gis candidat yi nga xamante ni ñoo affiché wu yëpp presque dañ leen di xam ñu dikk ba tey affaire bi mel ne daal jafe na lool lan moo waral lool. waaw xam nga boo comparé da ngay indi problème parce que boo bëggee nii jamonoy Macky Sall ba pare indiwaat jamonoy Abdou Diouf da ngay comparé te comparaison bi mooy indi problème bi ndax bu njëkk temps Abdou Diouf ci liñ jëlee fekk bariwul nag mais au moins fekk nañ ci peut-être 2 élections ci Abdou Diouf da ngay gis bu naan jub élection avant élection yi bientôt ci jamono jii nii avant élection yi lu yàgg sax da ngay xam candidat yi da ngay xam ne Iba Der Thiam candidat la Allahu Wahidun Cheikh Abdoulaye Dièye candidat la Abdoulaye Wade moom taxul ñuy wax Landing Savané candidat la keneen ak keneen noonu nga xamee candidat yëpp comme ni nga xamee équipe nationale Sénégal bu dee football ni nga xamee classement bi quoi ngeen diw ak diw ñooy dem noonu nga xamee bu njëkk élection ñan ñooy dem mais léegi nga comparé ko ak jamono jii da ngay yéemu parce que nan ka ngay toogee ba heure bii xamoo kan mooy candidat Sénégal gépp benn candidat lañ xam fi mu nii. muy kan Amadou Ba. wallahi billahi wallahi taalaahi barke alxuraanu karim sénégalais yi ñi nga xam ne ñii ay citoyens simple lañ koo ci laaj daan la benn candidat lañ xam Sénégal bu fi nekk fi mu nii muy wax ak yow muy Amadou Ba. mel na ni moom rek la candidature. waaw léegi bu njëkk nag laa bu njëkk da nga doon xam heure bii ba bien avant heure bii da nga doon xam bu baax candidat yi nekk Sénégal yëpp ñi ngay xamee équipe nationale Sénégal ñi ngi football tey diw ak diw mooy dem noonu ngay xamee candidat Sénégal candidat yi nekk jëm ci élection yi mais tey Sénégal gépp benn candidat nga xam barki alxuraan. muy Amadou Ba. waaw lu waral loolu. li ko andi nag mooy tubaab yi bokk na ci benn leçon bu ñu andil parce que tubaab yi ñoom dañuy jékki-jékki rek daal di bind benn leçon daal ni ko wër mu dem Afrique ni ñu jël leen leçon baa ngi noonu andi woon nañu fi leçon démocratie Abdoulaye Wade di def exercice bi ba exercice démocratie ba yaakaar naa ne moo ko fi jëlee ndax tey bu defoon ni Abdou Diouf def mën naa am du fi jógee kon. waaw daal di jël leçon démocratie daal di ciy toog. du fi jógee ndax moom moo fa doon jéem a def affaire démocratie daan 2 mandats rek la ko nekk am droit toog dem ba ci biir mu xam ne démocratie bii arrangé wu ko bu bëgg caa jël ñu ko déet defal nag démocratie 2 mandats kon leçon ba Abdoulaye moo ko doon jéem a appliqué far daanu. tey li indi lii tey mooy leçon parité tubaab bi xam nañ ni léegi démocratie leçon bi dugg na léegi parti la ñu indi. mais est-ce que ñun gisul woon ñu nekk ay nit ñun sénégalais ñun nit ku ñuul ñun africain est-ce que gisul ñu nekk ay nit parce que mënuma comprendre tubaab bi indi la démocratie nga ni bon kon 2 mandats est-ce que suñu développement àgg na fa est-ce que xalaatu nañ ci li war a xalaat ba xam ñun arrangé nañu wala déet xalaat ya xam na xëy na leçon na léegi mu ni parité xoolal ni ñu koy doxale ñu jox la ni la da ngay indi 44000 personnes. boo tegee benn góor teg benn jigéen teg benn góor teg benn jigéen mais loolu mooy lan te lépp ci benn feuille bi la mais pourquoi pas ñun la tegal fii 1000 góor à droite tegal 1000 jigéen à gauche pourtant noonu la waroon doxee defal 1000 góor à droite defal 1000 góor à gauche. wala defal 1000 góor jigéen à gauche 1000 góor à droite. l'essentiel mooy. nombre de garçons na tombé ak nombre de filles. nañ tolloo loolu rek mooy parité mais xool ni ñu koy defee ñun exercice bi dañ koo metti dañ koo jëlaat opération ba ne xotubaab ba tëggee indil ñu ko dañ ko jëlaat dañ ko rendre difficile
pour mën a kale ñenn ñi bloqué ñenn ñi naan la respecté woo parité da nga tegoon Mbaye Ndiaye fii au lieu nga teg Awa Ndiaye nga tegaat fi Mbaye Ndiaye mais loolu mooy lan ban sens la am ñun dañuy indil benn leçon ba ñu defar ko mu difficile parce que ñun nañu ko indilee comprendre ñu ko xamuñu lan la ñu indil li ñu jox xamuñu ko parité nombre de garçons ak nombre de filles nañ tolloo mais foo teg góor teg jigéen teg góor teg ci aw feuille loolu du parité loolu du dara benn feuille jiital góor jigéen góor loolu du dara loolu yëfu ku nelaw dëgg la yëfi loolu mooy yëfu nit ku ñuul koo xam da ngaa nelaw mais bu fekkente woon xel wala xalaat mi ngi ci ñun buñ gàddoo parité indil ñu dañ naan la sawaay ragaleel ñu fee sans góor nga ragal fee sans jigéen ñu xam ne yow loo am ci góor rek am nga ko ci ay jigéen loo pare ci ay góor rek pare nga ko ci ay jigéen loolu moo doonoon dëgg même numéro yi sax mën nañ ko classé noonu boo tegee fee numéro 1 góor au lieu ngay defaat numéro 2 numéro 3 góor moo fay nekk numéro 2 bi day nekk fële ci jigéen ña bu ko defee yow miy bind doo juum xam nga ni fii pour rang wu jigéen ñi la xam nga ni fii pour rang wu góor ñi la bu ko defee njuumte du ci am mais pourquoi ñu koy métti noonu ba ab benn feuille bu ndaw rek yow ngay bind rek jaawale ñaari góor wala ñaari jigéen ak ñun la bon respecté wa parti loolu mooy lan. mais il paraît que tamit comme fi ñu toll nii Sénégal démocratie bi dafa dellu ginnaaw trop wax dëgg yàlla bu fekkee dañuy waxante dëgg rek. par rapport sax ak jamonoy Abdoulaye Wade li xew tey jii. xewul woon bu fekkee yàlla rek la ñuy waxal. démocratie bi dañ ko yàq. ndax ñii fi nekk dafa mel ne dañoo jël yoon tege ko ne di doxul maanaam di dox ci lu leen neex. mais bu fekkoon dañuy appliquer yoon fii egsi fépp duñ fi egsi ci wàllu parrainage bi ni muy demee ci wàllu candidature yi ni muy demee yooyu yëpp duñ fi egsi mais il paraît que nag ñoom wax dëgg yàlla dañuy jëfandikoo doole ba mu fës mu nekk nag loo xamante ni lu xaw a doy waar la ci réew mu mel ne Sénégal tey ñu doon wax référence la par rapport ak yeneen réew yi tey yaakaar naa yeneen réew yëpp buñ ko rawut tamit ñoo ko jiitu. ci wàllum démocratie loolu nag wax dëgg yàlla lu xaw a doy waar la ndax bu ñuy dem ba mois de décembre à 2 mois des élections ba léegi nii mënuguñoo xam kii mooy candidat wala kii du candidat loolu benn candidat boo xam ne leer na leen moom candidat la ca dana jàll kon problème am na ci réew mi. bu mag problème kay mooy élection heure bii waroon na fekk gars yi di préparer man nag si wàllum parrainage xëy na buntu la boo xam ne danañ ci mën a bloquer yenn candidats parce que dëkk bu toll ni Sénégal États-Unis ak ni mu toll yëpp di am ay 2 candidats 3 candidats France ak ni mu toll di am 2 3 candidats Russie bon Chine 2 candidats 3 candidats nga dem Inde amuñu 10 candidats amuñu 5 sax candidats mat 1 milliard de personnes nga ñëw Sénégal matuñu 20 millions ñaan la am nañ ay 200 et quelques candidats. loolu du sérieux loolu du sérieux mais nag buñ leen bloqué ci ay parrainage gis nga récépissé warul jootee ak parti politique dara yow da nga amoon récépissé boo xam ne jaay ngooñ moo ko tax a jóg nan la bàyyi nga continuer sa récépissé ba nga dem jaay ngooñ ki nga xam ne dafa bëgg récépissé parti politique kooku waru koo yomb récépissé parti politique waroon nañ def telle sorte que du romb 4 récépissé Sénégal ak lu mu bari mënut a romb 4 mais léegi boo amee récépissé buy jaay ngooñ bu la neexee suba nga def ko nga dem déposé bien sûr waaw nekk ab politicien naan sama récépissé am naa récépissé sa récépissé ba lu taxoon nga yëkkati ko mooy ab mouvement boo xam ne da ngaa bëggoon financement man naam am nga ci financement man naam amoo financement nga dem déposé ni candidat la su 200 et quelques partis loolu jaaduwul ci am réew démocratie bañ koy def loolu taxul woon parce que tubaab yi rek démocratie jóge muy Amérique gële la fa nekk si ay parti yu dem élection yaakaar naa ne matul 4 soit da ngay nekk démocrate nga nekk républicain wala nga nekk républicain. il paraît que ñoom ay primaire la ñuy def lu candidat yi bëri démocrate républicain ñoo ñëw. mais d' accord naa Sénégal ñu bàyyi fi 4 partis politiques ku am sa programme nga dugg ci réew mi campagne buñ jubee élection nga dem ñu def ay référendum ñu xool parti yi ñan lañuy yóbbu ak ñan lañu wóolu nit ñu fal leen ñu dem ak 4 partis yooyu mais ku nekk indi saw këyit ni sama récépissé ngi nii loolu moo tegul fenn jëlul ñu def ay partis yi di bloqué nit ñi jaru ko nañu yemale partis yi ci 4 ñu sérieux mais 200 et quelques partis loolu du sérieux loolu mooy sa waay après na ma gis ak dinaa ko wax ni ko amoon naa 44 000 parrains mais dañ maa jàllul dama am problème parrainage problème parité
pour bëgg ñu du am ku la woo ñu la bon sa 44000 soxal naa ko nga waxaale ak moom loolu kese la ñun suñu politique suñu meeting lépp ay daral lañ koy def waxaale rek ba juboo. est-ce que jàpp nga ne candidat bi nga xamante ni mooy candidat mouvance présidentielle bi di Amadou Ba est-ce que jàpp nga ne yow mën naa remporter élection ci Sénégal. bon économiquement ak réew mi ni muy doxee nii yaakaaruma ko économiquement ak réew mi ni muy doxee nii te bul fàttali moo joxoon finance moo nekkoon ministre des finances te daf cee yàgg yor fi premier ministre ak ni réew mi doxee nii mën naa ni cin bu naree neex su baxee xeeñ fi mu ne nii nag moom kenn gàllankooru ko pour mu dem defi ay tournéem ay campagne am ak ay tournéem kenn gàllankooru ko mais li ma jotagoon a gis mu def ko comme ay tournée de li ci li xeeñ neexut. comme ni situation réew mi doxee nii. mu mel ni état maanaam bu informé état moo la gën a informé. xam nañ la xew ci réew mi yëpp. def nañ seen i sondage def la ñuy sondage ñi ngi déglu sondage yi daw yëpp. est-ce que état bi tey pare na pour dem élection yow yaakaar nga ne élection dana am ci 25 février bi ñu jëm. ah mais élection yi xamal gis bariwul nag ndax bientôt en 2 mois. 2 mois. ah 2 mois moo des élection. mais foofu li ma jàpp ni man ay élection jëmuñ ci élection man li tax ma ne jëmuñ ci élection mooy benn candidat laa xam man naam nag état xam na candidat yi nar a dem élection mais man en tant que sénégalais bi nga xam damaa sama carte d'identité war a woote ma dem ba sama élection réew des 2 mois benn candidat laa xam benn boo xam ne ku ma tegal kaamil ma waatal na day bokk donc man mënuma gëm ni élection day am parce que heure bi da doon fekk élection yi ma fekke da doon fekk heure bi ma xam candidat yëpp commencé xam seeni programme ñu jëm kii campagne donc bu demee ba moment yi man sénégalais bi yor sama carte d'identité bokk ci ñuy fal nga ne ma sawaay ñan ñooy candidat réew mi ñan ñooy fas yéene yor Sénégal ba heure bi ban benn candidat la xam te bari naa ci morom donc mënu ma la wax élection day am li ma mën a wax mooy élection du am rek laa mën a wax parce que benn candidat la xam benn candidat du dem élection waaw. jërëjëf Abdoul Ahad ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm. mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a jàkkaarloog seen télévision Ansar TV di émettre fii ci Touba Mbacké ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mu mel ni ki nag dikk nañ ci cappaandaw émission bi fi muy jeexe kon dañuy jox rek suñu naataango bi mu sànni ay kàddu yu mujj. waaw man sax il faut moom lu ma développé waat. bismillah. ndax dañ ni. réew mi am na pétrole am na gaz. ñu wax ni am na pétrole bu feeñ fële ci Sangomar am na gaz bu feeñ ci waaxu Ndar sori na ci biir nag xaw ma ñaata kilomètre sori na ci biir. bon ma damay seetaan information donte xaw ma ci pétrole dara xaw ma ci gaz tous loolu il faut mu leer xaw ma ci pétrole dara xaw ma ci gaz dara. xaw ma nu ñu koy exploité xaw ma nu ñu koy génnee mais damay seetaan télévision un jour mu am benn fuite bu am si golfe de Mexique fuite ba BP moo fa doon exploité pétrole. yaakaar naa ne loolu la yaa ngi koy rappelé bi mu amee fuite. pétrole bi tasaaroo si environnement ba jël fa géej gi yëpp littoral bi yàq fa dugg fa ci ay bras de mer. dugg fa ci ay fleuve rey fa ay jën yàq lu bare bari man foofu laay waxee mais du pétrole laay wax man parce que xamul ñu exploité pétrole léegi ñu ni pétrole dafa feeñ Sénégal ci biir géej gi biñ ko waxee nag man dama tiit lool. lu waral tiitaange. waaw li ma tiitloo mooy ñun dañu am bras de mer boo xam ne dafa déparé Jifeer jaar Ndangaan Samb Mar Lodj Mar Fafako Mar Sul dem Basul Munde Falia dem Félir dem ba Djilor dëkku Senghor. bras de mer boobu moo ñëw ba Fatick bras de mer bi moo ñëw ba Kaolack bras de mer bi mën naa ni du mal ne ay millions damay bañ a juum mais ay junni nit ñu ngi koy liggéey wala millions ak lu teg nit ñoo xam ne ñu ngi koy liggéey te mooy seen sutura.
ñu ni pétrole feeñ ci biir géej gi foo xam ne sur le bras de mer bi fi may waxee foofu mooy ña fa nekk ñu tudd leen ay ñoominka ñi ay nappkat yu mag nga xam ni seen métier mooy napp rek la ñuy liggéeyee. bras de mer dafa bëri ay fruits de mer yu fa regroupé dafa am ay sipax am ay gambas am ay jën xeetu jën yi ba leen fa am ñoo xam ni mooy ñoral seen dund ay junni nit am na dëkk yu ne foofu sax yoo xam ne bras de mer moo ko fa indi ay campagne nan yoo xam ne fu mu mel ni Ndangaan Samb fu mu mel ni campement Ndangaan nga xam ne ay hôtel lañu faa nekk bras de mer moo ko fa créé dëkk yooyu bras de mer moo ko créé ba mu nekk léegi ay dëkk yu mag yoo xam ne ci bras de mer la ñuy dund li ma tiitloo mooy yàlla bu mu am mais nag damaa xam ne BP ak américains yi ak seen doole ñu nekk première puissance mondiale ak ku leen yàqal li lay topp ci aw yat nar laa topp ci ay taxi teewul BP yàqal leen fuite am fa yàq fa lu bare est-ce que état préparé wu na pour bu fuite amee ci Pointe de Sangomar bëri pétrole ba dugg ci bras de mer ba di daw ba Kaolack ndax courant moo yóbbu pétrole bi boobaa lam fay rey ci ay fruits de mer ci ay jën yeeg ya fay nar a am lam fay rey ci ay mangrove foo xam ne fa la jën doon nene na muy contaminé ndox ma ak xorom si nga xam ni moom la Sénégal kese am ba fi mu ne bu ñuy wax Sénégal dund bi dafa yokk sax duñu ci boole xorom parce que xorom ñëpp xam nañu xorom dafa yomb ci bras de mer moo tax xorom yomb ci réew mi Kaolack ñaata nit ñoo fay dund ci xorom si ci bras de mer ba ñaata moto ñoo fay taxaw di yeb xorom di ko génn réew mi est-ce que sóoraale nañ ñooñu defar fa ay barrages yoo xam ne en cas de fuite bu amee ñu mën a fermer foofu ba ndox ma du contaminé di rey population boobu ma la wax noonu est-ce que waajal nañ ko est-ce que waajaluñ ko suñu télévision yi ndax ñu ngi ciy waxtaan ak nit ñi di leen ci yee parce que fuite mën naa am jamono ju ne ke day am fuite day am total moment yi may wax ak yow li mu am ci ay fuite yoo xam ne moo fay exploiter pétrole kenn xamul nu mu toll total bi exploiter pétrole bi donc fuite mën naa am jamono ju ne. il paraît que Sénégal moom waajaguñ ci loolu pare guñ ci tamit ni ma gisee nii muy doxee parce que comme li nga wax rek benn télévision bu koy wane wala mu koy jàngale wala ñu ciy wax amut. non bu ñu yem ci exploitation bi kese. normalement waroon nañoo bañ a yem ci exploitation bi. conséquences yi pétrole dafa bëri ay conséquences bëri nay conséquences. conséquences yi nag mooy. géej gi dafa am fu mu daggee jifir dugg ci biir. jam ñaajo mu am fu mu daggee. ay jërënd dëkk yooyu ma lay wax noonu dëkk yu ma xam la yu ma maîtriser ma xam leen géej gi jariñ ndax bu fa pétrole ba duggee tey préparé nañ leen dara loo xam ni doo leen mën a aar ba dana aar géej googu nga xam ne mooy bras de mer bi nga xam ne ki la Sénégal di amee xorom di fa amee yenn fruits de mer yi di fa am ay sipax ay gambas yenn jën yu bëree bëri nga xam ne foofu lay jógee di dugg suñu hôtel yooyu ndax waajal nañ loolu bu ñu wax rek pétrole bi gaz bi fi muy génn nii xaw ma ci gaz dara xaw ma ci exploitation gaz dara gaz xawma ci dërëm xawma ci exploitation gaz dërëm il faut que muy leer waaye dama ni suñu ndox mi di fleuve Sénégal nga xam ne moo départ fii Fouta Djallon ñëw jaar ni génne ay Kédougou Bakel Matam ñëw Dagana Richard Toll fa ñuy bayee ceeb ba ak suukar sa benn fleuve boobu la Sénégal am muy fleuve bu mag benn fleuve boobu tamit moo daggaat jaar ñokala ko ba ñëw nii fu ñuy wax Gouloumbou mooy fa ñuy bàyyi banaana ba dem Casamance affaire yooyu waa léegi nag fleuve bii nga xam dañ koo bàyyi nag mu dem ca géej gi ca Ndar di ndawtalante ak géej gi bu ndawtalee géej gi tey bu subaan géej gi ndawtal ko ñii ci waax yooyu gaz dafa feeñ mu am ay bateau yu fa nekk yoo xam ni seen liggéey mooy di segg ndoxu gaz bi di génne ndox mi di ko sànni ci géej gi di jël gaz bi di ko récupérer di ko téye waaw est-ce que accident dafa mënta am. bien sûr bu mag sax. waaw bu fa accident amee gaz ba jaxasoo géej gi ku ne xam na ne courant wu géej fu mu daw jëm dara du ko téye ndox moom bu ñëwee jaxasoo ñëw ba Ndar xam nga ndox ma nekk ca fa gaz ba nekk. xaw ma nag exploitation pétrole dara mais dama ni ndax bu fa amee laa wax fuite bu fa amee fuite bu mag bu ñuy wax gaz ba génn ñëw ba agsi ci waaxi Ndar yii kan moo mën a garanti ndox ma nga xam ne moo nekk ci lac ba parce que bu ñuy wax lac de Guiers
minimum 4 millions de personnes de ay sénégalais ñi ngi fi yoo xam ne moom la ñu naan 4 millions de sénégalais ñi ngi ci Sénégal ñoo xam ne Lac de Guiers la ñuy naan naanuñu ay forage Dakar Lac de Guiers la ñuy naan waa Thiès ñi ngi ciy naan ñeen ak ñeen ñi ngi ciy naan su gaz ba amee fuite tey am jafe-jafe fuite bi mag am fa courant ba indi gaz ba ci waaxi Ndar yi kenn mënut a tàggale dex gi ak géej gi lan moo tax fi mu ne nii waxuñ ci lu leen tàggale ba loolu amee Dakar kenn du ñu leen évacuer Dakar du ñu leen may mu ñu leen fii ak ñaari weer dañu indi ndox parce que loolu mënut a nekk mën na population plus de 3 millions de personnes wala 4 millions de personnes nga ñu leen da ngeen ñuy muñal fii ak 2 mois danañ leen indil ndox. léegi bu fekkente géej gi dafa contaminé dugg ci biir dex gi ndox ma jaxasoo foofu lan moo ci xaatu état bi. moom problème mën na fa am. parce que lac bi benn la Lac de Guiers jógewul fenn fulul ci dex gi te dex gi dañ koo bàyyi bu ndawtalee géej gi tey bu subaa géej gi ndawtal mais bu fa fuite gaz amee courant bi indi gaz bi ci waax yi léegi lan mooy séparer ndoxu géej gi ak ndoxu dex gi. dimbali waa Ndakaaru bañ mën a tànq ci géej gi ndoxu dex gi di leen ko jox ñuy naan su boobaa est-ce que dana nekk ndox mu mën a naan est-ce que du nekk ndox mu pollué su boobaa est-ce que ceeb ba ñuy bay ak suukar sa du féete boor ña fa nekk di bay ay fruits ay légumes est-ce que duñ féete boor ñoom it ndax waajal nañ yooyu dégâts yi nga xam ne mën na koo def bu ñu xool rek économiquement li nga xam ne gaz mënuñu ko indil ak li nga xam ne pétrole mënuñu ko indil mais nañ xool aussi li nga xam ne ay yàqu-yàqu la yu mën a indi ndax gisoon nañ gaz bi nga xam ne moo tàkkoon fii ci Bayax. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad macha allah analyse bi am na solo lool jàngat yi am na solo mu mel ni temps bi moo ñu ko maytu ndax liñ amoon ci temps jeex na xëy na comme que bii dafay nekk première édition bi incha allah dinañ yeneen édition yi ñëwaat bu soobee yàlla dinañ xool neneen nuñ ko mën a complété ba lépp mën a mat incha allah kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sa kàddu yu mujj. waaw kàddu yu mujj yi maa ngi koy jëme si benn état du Sénégal mu bañ a nekk magum xamoon naa ko waaye mu doon magum waxoon naa ko mu bañ a nekk fii ngeen di fajoo waaye fii ngeen di fagaroo kon fagaru ci moom la nekk nañu fagarul ci gaz bi nañu fagarul ci pétrole bi ba ëllëg bu fuite amee yàlla bu mu am yàlla bu mu am yàlla bu mu am waaye bu amee tamit duñ ci loru ndax gis naa dëkk yi nga xam ne fuite dafay am ak nañ fay loroo te ñun amuñu moyen ni yenn yi maa ngi wax tamit askan wi ni en tout cas nañ ñuy delloo loolu du waxu réew mu jëm fenn en tout cas nañ ñuy delloo loolu du waxu réew mu jëm fenn réew mu jëm fenn askan wi dañuy taxaw dëggal seen bopp bu ñu tegee loo xam ne dëgg ñu kaas ko ni lii du dëgg loolu mooy dëgg waaye nag en tout cas nañ ñuy delloo ak njëriñ loo fekkee déedéet loolu du dëgg loolu dimul am réew kanam nañuy taxaw buñ yokkee dërëm ñu ni dërëm bii du ci dal ñu bañ bu dee ci mburu mi nañ ko yokk ñu bañ bu dee ci leneen lañ ko yokk ñu bañ mais niñ def nii bàyyi leen meew mi naanatuñ ko ba ku koy naanti bu la fekkee si biir kër ne da ngaa feebar ak lan moo dal sëñ bi yëgu moon da ngaa tawat di loolu nañ ko bañ loolu dëgg barke alxuraanu kay boo jógee pot meew teg ko sa wet jël benn bouteille gazelle teg ko fa bu fa Moustapha Amar doxee ba yam fa daana sëñ bi ma yëgu moon da ngaa tawat di kañ nga tawat parce que dañoo dem ba pot meew nekk médicament te li ñu ko indil mooy en tout cas nañ ñuy delloo fi mu ne même dañu ko bàyyi naanatuñ ko bitig bu fi jënd pot meew da ngay primé say loxo nga perte parce que askan wi ñoo ko jekki-jekki bàyyi seen bopp naanatuñ ko lànk lan def fi mu ne pot meew naan ko naan ndoxum géej day ñamale defatuñ ko dañoo lànk parce que amatul luñ ko jëndee benn pot meew matul genn wàll wala jaaree ko téeméer ñaar fukk loolu kenn du ko naan balaa caa nga dem ci meew mais ñu nattal la léegi ab litre jaaree ko 600 francs nga naan ko moo gën nañ bàyyi naan am naa ko nañ ma delloo déedéet am na ko amut da nga ko kaasaleel boo ko kaasalul yéen ñëpp da ngeen dem ba dootul leen jotati barke alxuraanu kayim réew mi ñi naan gloria fi mu ne nii ñun néewoon la téeméer boo wàññi benn naan gloria ñi ci des ñëpp li ñuy naan xaw ma ñàmbi la xamul mu doon ñii ne nañ buy la ñuy naan ñàmbi la waaw. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo woon ak seen télévision Ansar TV di émettre fii ci Touba Mbacké ci caméra bi nag ñu àndoon ceeg Serigne Khadim Amar ak Serigne Khadim Diop ci wàllu son bi di gërëm téléspectateurs yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu. Ansar TV ci information générale tegu si manute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes. Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71.